dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. wax nekkut lu may wax ci sama bakkan wala lu may waxantu waaye xam naa bëgg dafa metti engagé wu dafa metti léeg-léeg ak wor yi jaar ak askan wi ci politique day dem ba man sax da nga daan waaw man Ousmane Sonko ñi may jëli engagement ba du dem ba bis ñëw gars yi naan ma waxoon nan la ko na ngeen dalal seen xel ci ne du leen fen du leen wor du leen sàcc waaw loolu moom na ngeen ci dalal seen xel bi ci jëkk mooy li tax ma wax ko waxuma ko ci damaa nelaw gént ko ak yooyu man ab xonq nopp daf maa woolu ba ma ñëw ma yaakaar ne damay ñaan loo wala daf may lii mu ne ma dama lay jox 100 millions nga contre Ousmane Sonko te boo doxalee rek may doxal waaw boo yëngalee rek may dolli billaahi wallaahi ma ne ko waa yow ab xonq nopp nga Ousmane Sonko li muy doxal ci réew mi yow lu ci sa yoon ba nga naan contre ko ma jox la xaalis mu ne ma man depuis Senghor maa ngi fii dégg nga olof yi may wax ma ne ko waaw mu ne ma Abdou Diouf fi la ma bàyyi Ablaye Wade fi la ma bàyyi depuis ma nekk fii yor sama entreprise di liggéey benn yoon laa masa fay lempata Ousmane Sonko ma jàppoon waaw billaahi wallaahi taalaay ma ne ko waa yow léegi loolu noo ko mën a defe mu wax ma tic tac ay na xam nga rek nangam waaye mu ne ma booy boobu ngay gis wérut bis bu fi toogee xawma kan waaye ñun ñii moom sama classe gi moom danañ am problème man fi ma toog ma ne ko yow de sama xel yaa ngi may gën a bëggloo nag ma engagé wu ci waa ji léegi nag Ousmane Sonko bu faloo nekk président Sénégal leen rek ay xew mooy ñi nga xam ne dañuy tëdd ci alalu baadoole yi ak ñi këpp kees ñooñu moom